Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen. yar ak teggin defe naa ni moom loolu mooy tax àdduna mën a dox. àdduna ci yar la mën a doxe teggin ci la ay nit di avancé. ndax ay nit bu ñu avancé rek ci jikko la ñu avancé. pas ci ay yére yu rafet wala ci ay oto yu ñuy dawal. mais ci ay comportement la. kon defe naa tomb waxtaan la boo xam ne bu rëy nag bu ñëw ci jamonoom. ma defe nag tey nag mën nga ko defal comme tey la sama anniversaire. nga indil ma yar ak teggin. ma gën a yaru. Seyda Zeynab. Tabarakallahu dañuy wax ni. boroomu jaal moo neex a jàngal yuut. boroomu jaal waaw. wala nga ko ni yuutal mu yuut wala nga ni ko yuutal mu yuut. dëgg la. di la ñaanal yàlla. sa anniversaire bi di la souhaiter li ñuy wax joyeux anniversaire. xale yi di wax happy birthday to you. waaw di la ñaanal yàlla longue vie. amiin une santé merveilleuse boo xamante ni tabaarakallahu di nga dund ay ati Zeynab ba àgg 195 ans. 195 ans 195 ans yu amul ordonnance. tabaarakallahu amul ñu lay yëkkati yaay dox macha allahu taala baax na bu boobaa sagesse bi nekk fi barke bi nekk fi ñu lay barkeeloo. yàlla barkeel sa dund nag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga jot a liggéey yal na yàlla nangu ko. li nga envisagé ci liggéeyal ko alquran ak ndongo yi. ndax xam naa sa dund moom la ci ëpp. ci alquran nga koy consacré. kon dañ lay ñaanal yàlla fan wu gudd. ndax bu saw fan guddee dinañu am ku bokk ci ñiy dundal alquran. di ko def ci dënn doomu aadama yi kon Zeynab ñi ngi lay ñaanal yàlla anniversaire bi yàlla na doon ay feeti bi jaahi Seydina Muhammad ta nga ànd ko nag suñu nijaay Kaaw Samba di ko feete ak moom ay ati at barke sayyidul wujudi wa alami shuhudi xam naa thème bi nga wax mooy yar ak teggin mu doon lu am solo ci dund doomu aadama Zeynab dëgg la ndax dañuy wax ni al adab tanzimu hayatil insani dund insaniya dund doomu aadama li koy organiser mooy yar ak teggin tabarakallahu yar nag yomb na bari na ay façon mais teggin mooy comportement bi su ma la doon laaj lan mooy yar lan nga may tontu su ma la doon wax lan mooy yar dama lay wax ni la yar mooy li nga xamante ni dafa bari façon nu ñuy yare ak nu ñuy yaroo ndax xar mi ci kër gi dañ ko yar boo déggee ñu ni xarum yar la yar mooy fexe ba li nga nekkal ci biir société bi yow mi nekk ak moom fa yàlla jaarale yaram ci sa loxo yaay seet façon bi nga ko bëgg a yare déggoo léeg-léeg ñu naan kii day yaru nangam la yore waaye yoruwul yaru jullit waaye yaru nangam la yore kon su ko defee dafa am loo xamante ni bu nekkee ci yar bi ñoom de dañ leen a yaree bu ñuy lekk kuddu la ñuy lekke yarin moo am solo li am solo nag mooy nga xam lan la yàlla sant ci doomu adama bi mu yaral ko nitam ndax fitratallahi allati fatara nasa alayha la tabdila li xalqillahi xam nga lan mooy yar dëgg ak fan lañ yare doomu adama mooy diine dalika diinul qayyim wala yàlla tabaraka wa taala bi nga xamee ni doomu adama yi dañoo war a jub war a tegu ci siratul mustaqim te ki mu bëgg a jël jubbantee leen kooku ni leen xool leen sama joxoñ ba ñu xool ko mun leen kii laa leen royloo ba yàlla bëggee yaram rafet dafa méngoo yaru kooku muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaral ko boppam moom yàlla yàllaa ko yaral boppam laata muy gane àdduna maam Abdullahi booy juróom génn àdduna malaaka yi demoon nañ ba jaaxle ba sa maam Cheikh Seydul Haaji Malik di wax ni wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidana yabqa nabiyuka maadudan min al yutum naan ko yàlla sa soppe bii yonent bi nga xamante ni bu gënee àdduna nee nga mooy defar àdduna mais bu juddoo dina doon jirim yàlla neen qaala laa yàlla neen déedéet inna ni la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fil imami yàlla ni leen déedéet bu leen juum man sama wàllu bopp maa programmé moom ci boppam bu dee am benn kilifa man lay doon moo tax ma doxale noonu dinaa ko làq fu yàq agul la shakka xaafiduhu laa inna nii mun leen laa déedéet la shakka munul ñàkk ni inna nii man yàlla xaafiduhu maa koy wattu ba làq ko fu yàq agul rabbuhu yàlla ni maa koy yaral sama bopp baatu tarbiya dugg yar waaw yar tarbiya dugg
dafa am ñaari façon yar nag Zeynab. ñaari façon yar dafa am. ban ak ban la. bu dee ci wàll wi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono bi ci wàllu diine. mag ñi dañuy yar doomu aadama ci tarbiyatul himma. tarbiyatul himma mooy tarbiya boo xamante ni dañuy toj sa xol. moom la ñuy wax wulli. waaw wulli sa xol. tàggat ko ba mu nangu yenn yi. nga gis koo xam ne bu ñëwee ci daara ji dañuy koy xool ba xam ni kii am na fu ñu war a mën a jaar ak moom ci yar. du jox ko alluwe mu jàng mais am na fu ñu war a mën a jaar ak moom di ko liggéeyloo. defal ko foofu tarbiya. am na ñoo xamante dañ leen di faral di yónni ñuy dem ak a ñëw. ci la ñuy toje seen xol am na ñoo xam ne dañ leen di yebal ca tool ya. muy tarbiyatul himma. am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba jox leen pot ni leen dem leen ngeen yalwaane. ngir ñu am lu ñu dindi ci ñoom. waa rëy ñu mën a dindi rëy ci ñoom. yooyu yëpp ay façon xeet la yoo xamante ni. mooy tarbiyatul himma. soo demee nag ba yàlla dogal nag nit ki dem. ba am loo xamante ni mooy yar boobu mi ngi ci moom. ñu yar ko yar bu rafet. yaru diine. Zeynab bu demee ba nga war koo jox nag. li muy doxale addunaam nga indi ko ci tarbiyatul xaal. tarbiyatul xaal ak tarbiyatul himma. bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan. fa tabarakallahu di nga dégg maam Serigne Babacar si di ko wax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ni fi yonent bi jaar. teel a ñàkk bàyyi teel a ñàkk yaay. teel a ñàkk maam. ba pare yàlla tabaraka wa taala natt ko ay natt yoo xamante ni dugal ko ci biiri mbokk yoo xam ne yonent bi dem na ba bu bëggee wone ni man Muhammad gor laa te damay sàmm sama ngor. mujj na moom ci boppam yàlla di ko yar ba koy sàmmaloo ay xar. muy sàmm jurug waa Makkatal Mukarrama. wallaay ndeysaan. mu dem ba bu demee ba kër baayam Abu Talib bi mu nekk moom Seyduna Muhammad Zeynab. yar bi mate woon na ba yàlla dogal na léeg-léeg ñoom ci seen wàllu bopp bu ñu musaan teg seen ndab. bu ñu dugalee seen loxo. bu ñu tibbee kenn du tibbaat. yàlla di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nan la war a mën a bokkeek société bi yàlla di ko yar di def ci ay jikko ci yonent bi di ko won it nan la war a mën a def ba du xeeb benn mbokkam du xeeb ay dëkkandoom. du xeeb nit ñi ci jamono bi. bi yàlla tabaaraka wa taala demee nag ba nga xamante ni yar bi mu war a yar sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat na sëkk. ba mu nekk ci 40 ans. ci la tarbiyatul xaal dikk nag dugal nubuwa. dugal risala nag ni ko wa maa arsalnaaka ila kaafatan linnaas wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag foofu yar bee nga xamante ni moom la ko yàlla yare ci biiri mbokkam. ba mbokkam yi gis ni moom fekku fi baayam fekku fi ay waajuram. mais am na ku méngoo yaram ba musuñu dégg mu saaga doomu aadama. musuñu dégg ndax koo xamante ni Zeynab ba laata muy am 2 ans nekk na ponkal. moom yonent bi waaw min qabli aamayni jafran kaana za adabin lillahi darru adibin shabba fil yutum. loolu la maam Cheikh Sidul Haaji Mali wax. nee na laata muy am 2 ans doon nekk na mbër waada. ponkal moo xamante ni macha allah waaye nag za adab di borom yar ak teggin. ndax ku dem gisoo sa papa gisoo sa yaay. am 2 ans wala nekkoo ci sa yaay am 2 ans yàlla may la benn màgg gi. ngay yëg genn doole ci sa bopp. boo amul ku jiitu ci yow def ci yow yar di nga ñàkk teggin ku la mag. dëgg la. bi mu amee loolu nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba waa Makkatal Mukarrama gis ci moom jikko yoo xamante ni. xam nañ ni du Abdul Muttalib maamam moo ko def ci moom. kon oustaz Pape ku am yar. te di jullit ci école yonent bi nga génnee sallallahu alayhi wa sallam. ku am yar. te di jullit yaa ngi génne ci école yonent bi. waaw yaa ngi génne ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom bañ na ba ni moom adabani rabbi. fa ahsana ta'dibi. dégg nga wax bi de. adabani rabbi sama borom yar na ma. fa ahsana ta'dibi. yarin wi ma yar mu rafetal ko. fu ma amara nii nag bi makarimil axlaaq teggin ñëw nag. kon tey buñ doon distinguer yar ak teggin. nan lañ ko buñ ko doon peser buñ tegoon benn balance. di peser yar di peser teggin. ban mooy gën a diis. yar xam nga Zeynab mën nga yar xale bi. ci boo rombee say papa na nga leen nuyu. mais teggin yi nga leen di nuyoo. mooy na nga dem ba ci ñoom nga jox leen loxo summi say dàll loolu teggin la. romb rek salaamaaleykum nuyoo la de. nuyoo la. yar nañ ci xale bi. mais teggin yi nga xamante ne mooy taaral nuyoo boobu ci biir yar bi. mooy mu xam ki muy nuyu kan la moroom mu papaam la mu xam nañ la koy nuyoo.
kon teggin dafay accompagner yar. dafay accompagner yar ba xale bi nga xamante ni bu demee ba nga xamante ni yar nañ ko ci kër gi yar bu rafet su génnee war a doxal mission feneen fu ay waajuram nekkul ay mbokkam nekku fa teggin lay mën a yóbbaale. kon yar. nit dina yaru te du am teggin. nit dina yaru te du am teggin waaw. nit dina yaru te du am teggin Zeynab. kon ko yar moo biddanti wala moo comprendre. waaw parce que dañ ni ndab maanaam kubéer du xeeñ lu mu tëjul. kubéer du xeeñ lu mu tëjul léeg-léeg ngay dox ci mbedd jekk ba ci nga dégg benn xale. waxin woo xamante ne waxin wu yéeme la. nga ni xale bi fu mu ko war a mën a jëlee wu ko fenn ci environnement ba la ko jëlee fa muy yaroo lay jëlee jenn wax ji mu yaakaar ni loolu rek moo war a mën a nekk ci penc mi bu demee loolu lay mën a tari. ñuy wax léeg-léeg naan tout ce que dit le petit Mor il l'a appris sous la tente. ñu baal ñu. suñu mbokk naar yi. ñuy wax ni naar bu ndaw bi lu mu wax ca xayma ba la ko déggee fa la ko déggee génn. kon booy yar sa doom na nga koy yar ci ay teggin boole yar bi na ànd ak teggin Zeynab. ndax booy teree xale bi saaga. booy tere saaga ci kanamam doo ba pare naan ko doo ñu baal ñu nga bëgg ni ko yow doomu bëgg koo terewaale saaga. di ko tere saaga di ko saaga. du sotti. yaa ngi dégg bu baax. loolu nag moom la ñu bëri war a ki yaru dëgg ami teggin moo mën a yare. waaw ki yaru dëgg am ay teggin moo mën a yare. dëgg la moo tax yàlla tabaaraka wa taala defar yaru sayduna Muhammad. sallallahu alayhi taaral yar bi ba yonte bi ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suma amarani bi makarimil axlaaq nag wax ma ni nag naa am ay teggin nag pour mën a def ak doomu aadama yi moo tax ku mu yar nga yaru. kuy jullit rek boo amee yar am teggin ci école sayduna Muhammad nga jógee Zeynab Fall. dëgg la mooy ki nga xam ne mooy al uswa. al uswatul kubra bi nga xamante ni moom la ñu yàlla joxañ ni na ngeen ànd ak moom na ngeen roy ci moom nga gis toujours doomu aadama bi yàlla tabaraka wa taala da koy indiquer toujours ci doxalin bi nga xam ne moom la war a mën a doxal ci am yar ak teggin Zeynab léeg-léeg di nga dégg xaleel génn dikk ni ana Zeynab Fall fekk Zeynab mat na ko yaay laata muy génn bu ko yaayam dee yónni na ko ni boo demee waxal tata na nga wax Zeynab tata ak tonton ñoo yàq lépp waaw ba tata ak tonton xewee la lépp yàqu waaw kii sa papa la maag moom ñoo bokk nangam wala ñoo maase wala li ma ko màgge bariwul soo demee neel ana bàyyi diw papa diw waaw papa diw bu dee ca dëkk ba bàyyi diw la ñuy wax ana yaay diw. fii de soo nee sax sa baay ñu defee danga waaw saaga. waaw dañuy danga saaga. da nga saaga. boo demee de na nga wax ana tante Zeynab Fall. su ko defee moom ci boppam bu dikkee bu nuyoo. danaan ana tante Zeynab Fall. su ko defee moom yëpp nañ ko soog koy yónni mu soog a ñëw ci kër gi. indaale la nga xamante ni moom lañ ko wax. dëgg la waaye boo demee de na nga yëglu. wax asalaamaaleykum. na nga fëgg soog a dugg. loolu yëpp ci tàggat xale bi la ci ni nga koy tàggate ci kër gi nga koy yar mais teggin yi da koy yóbbaale fa mu jëm. Oustaz Pape nga def ni yar fa muy commencé soriwul lool. waaw dafay sori ndax dégg nga léegi man la. ci aaya alquran. fa aqim wajhaka li diini xanifan fitratallahi xam nga kullu mawludin yuladu ala alfitra ku juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am nooy mel noo xamante ni bu ñu la ko doon misaal comme feuille blanche vierge lay doon Zeynab dara du taq ci moom nu mu mel ci ginnaaw bi ñaari waajur yi yàlla jaarale ganek addunaam ci seen diggante ñoo niy melal xale bi dëgg la ndax dégg naa ci waxin ku ni day jàngale yar ak teggin am ku mu koy jàngal ku ko indil doomam ni ko jàngalal ma ko te yar ko mun ko kii di xanaa ñu jàngal ko waaye yar ko weesu na te xale bi 7 ans la am ñun ñu yor daara yi nag te buñ la joxee xale yaakaar ni ci benn 1 an war nga ko def benn malaaka buy taxaw dafay yéeme mu dem indilaat ko beneen xale boo xamante ni 2 ans la mun ko xanaa ñu jàngal ko waaye yar passé na bi yàlla dogalee mu amaat beneen xaleel xale bi dañ ko ngénte ci ëllëg sa
bis bi del si mu yanu ko dikk ni ko kii nag xanaa moom di nga ma ko mën a yaral te jàngal ko mun ko yar weesu na ci moom xanaa ñu jàngal ko mun ko liir bu am 8 jours waaw 8 jours mun ko kan la yar weesu ci moom nag mun ko xale yaa ngi koy yar ci ba nga koy tànnal yaay dëgg la yaa ngi koy yar ci ba nga koy tànnal yaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne taxayyaru li nutfakum da ngeen tànnal seen doom yi yaay yu baax ndax innal araqa dasaas si diit dafa fort day wàlle deret dafa fort day wàlle su ko defee ku mel ne Xasanul Basri waxoon na doomam ni leen ahsanta ilaykum qabla an tulidu laata ngeen di juddu defal naa leen teraanga ba tàyyi doom yi ne ko papa loolu nan la mën a nekk mu ni bi ixtiyaari lakum umman lan tassubu li ajliha mu ni tànn gi ma leen tànnal yaay joo xamante ni kenn du leen ŋàññi ci penc mi ndax seen yaay moo tax ma rafetal ci yéen avant ngeen di gane àdduna kon xaleel laata ngay dugal ci moom yar na nga ko tànnal yaay joo xamante ni bu ganee àdduna moom ci boppam loxo yi muy dugg ndax bàyyi Zeynab day dem wuti dépense dëgg la day dem dawali kër gi xale bi nag fi muy màggee fi muy xàmmee bu ko ki koy yore dimbaliwul ci mu am ay yar mu am yar bu baax bu génnee du mën a ànd ak teggin bu màggee du mën a ànd ak teggin xam nga yaay ak doom seen liaison dafa yàgg seen ànd waaw dafa yàgg gis nga cordon bu ñuy dagg mu leen di tàqale tàqalewu leen ci maanaa daf leen tàqale nii rek ci liy feeñ moo tax sax defe naa ne jàngalekat bu mag bi muy séddale tâche ci kër gi ñaari woy dencante yi daa mel ni ministère bi yore éducation jigéen la ko dénk dëgg la xam nga yàlla bi mu yebalee Seydina Jibril alayhi salaam ni ko neel Seydina Muhammad na taxawal société islamique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nan laa koy taxawale mun ko ci ñeent nga koy taxawale na nga wut jigéen waaw jigéen ju sage na nga wut xale bu ñu yar te nga wut mag mu ami teggin ak doxandéem bu am yitte waxaat ko na nga wut jigéen ju sage jigéen ju yeewu te wut xale bu ñu yar wut mag mu ami teggin ak doxandéem bu am yitte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñii yàlla préparé na leen dugg nañ ba pare Jibril ni ko ñan la mun ko ki jëkk a dugg ci islam laata may woote dama dugg rek laata may génn moom mu gëm li ma woote ak li ma yàlla jox muy Xadiija bint Xuwaylid mun ko xale bi am yar bi nag kan la mun ko Seydina Ali ndax ci sama loxo la yaroo Seydina Ali xam nga dafa xàmmee rek nekk ci loxo yonent yàlla Muhammad dëgg la sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko mag mu am mi teggin nag kan la mun ko Seydina Abubakar Siddiq wallaay dëgg la mi ngi biir Màkk ci jaahiliya ba nii mu toll musu fi def lu ñaaw musu fi wax lu ñaaw mun ko doxandeem bi am yitte nag mun ko Zayd ibnu Haarisa la ndax waa bi ko yàlla booleeg man bi ay way juróom dikkee ba gis ko dañ leen gis naa ku ma gënal sama ndey ak sama baay ndeysaan kon kii am na yitte nga gis ni kon jigéen Zeynab mooy ki nga xamante ni moom yàlla moo boolee rapport àllaaqa bu yéeme diggante doom ak yaay ba dem na sax ba xale boo ko yaree yar bu rafet Zeynab bu génnee buñ ko saagaa yaay da koy naqari trop nga gis ñoo xamante ni nga saaga leen nga dóor leen toroxal leen moo leen gënal nga saaga leen seen yaay dëgg la moo gën nga saaga seen yaay ndax it dañu xàmmee gis ni yaay ci boppam moom la leen yàlla booleel yaay dafa fort de yaay dafa fort moo tax yàlla tabaraka wa taala di wax ni na ngeen sàmm mbokk gi nga xamante ni moom laa leen di laaj bu ëllëgee wattaqullah lazi tasaaluna bihi wal arhama ndax inna allaha kaana aleykum raqiba yemul ci ni ma ko daan waxee rek ci diggante goro beeg xale bu góor beeg jabar ji de yàlla nee na bu góor gi demee bàyyi la ci xale bi ci kër gi xale yi ci kër gi yàlla nee na ëllëg boo leen toppatoo bu baax bu seen bàyyi absenté di wuti dépense nga nekkeek ñoom lu la neex wala nga abandonné leen yàlla nee na inna allaha kaana aleykum raqiba ndax wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha kon kullukum raa'in yemul ci ku góor ki rek yemul ci imam bi jàkke yemul ci Sayda Zeynab ci daara ji rek masuliya bi ñëpp ko gàddu ba ci ki nga xamante ni moo jëkk a judd ci kër gi di aîné maanaam di ki mag ci taaw wala ki mag ci xale yi ci kër gi doom yi dafa am responsabilité ci yar bi nga xamante ni moom moo war a dugg ci ay rakkam
ci biir kër gi. dëgg la dafa war a du papa ak yaay rek ñoo war a yar xale. yow boo demee ba am noo xamante ni noonu nga toll. war nga jàppale yaay ak baay ci yar say rakk. dégg ñu naan taaw njëkk a juddu njëkk a baax. njëkk a juddu njëkk a baax. wolof day wax ni tegle. bul ndab la jiitu jubee lu ca tegu jubaat. dëgg la moo tax ñuy wax ni tegle jubul. ndab la jiitu moo jub. kon su ko defee ñoon ñëpp dañoo war a jàppaat ci société bi. ndax yar bi du dañuy dem ba jëmmi jamono rek ñu toog ni dañu seetaan état dafa seetaan. wala ñuy jàngale dañu seetaan déedéet. yar bi day tàmbalee ci biir kër gi. ñu yar xale yi yar yu rafet. ndax ki génn ñu yóbbu ko. école ba muy jàngi Zeynab demul pour ñu yar ko